mbokk site internet Adouna Buzz TV dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar dañ koy door rek mbir mu doy waar bi nga xamante ne jamono ji ki nga xamante ne moom mooy docteur Babacar Niang mi ngi koy dund bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ne moom mooy Seydi Gassama dafa daal di rek postulé ci page Facebook am di naqarlu bu baax jamono ji nañuy traité ki nga xamante ne moom mooy docteur Babacar Niang ñu fàttali leen kii moo nekkoon ki nga xamante ne moom mooy njiital clinique bi di Suma assistance moom nag daal di nañ koy transféré ni ki tey ji ca Saint-Louis jëlee ko Dakar ci distance bu toll ci 265 kilomètres daal di koy mënote ñu ngi nag moom ki nga xamante ne moom mooy Seydi Gassama nag ma ngay dénoncé bu baax condition atroce yi nga xamante ne ñu ngi koy jël rek di ko teg ki nga xamante ne moom mooy docteur Babacar Niang mu mel ne yooyu les conditions sax nekkul condition yoo xamante ne sax yu ñu war a teg doomu aadama la duñ ko sax teg mala waaye jamono ji sonal nañ ko ba tax nag moom docteur Niang nag ak ay mbokkam ñu ngay daal di rek naqarlu mbir mi nu mel ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy ay mbokk médecin ñoom nag la ñu daal di xam ne rek mooy kii docteur Babacar Niang nekkul nit ku dangereux nekkul terroriste waaye nag nekkul ab daw làqu rek ba ñu koy teg yooyu le fitna